mbokk internet di ziar naa leen ba yéen a ngi am jàmm tey ma ñëw ak yéen ci benn histoire bu doy waar mbokk internet yi histoire bii nii benn xale bu jigéen moo ko fi daal di jottali xale bu jigéen bi nag nee na dafa indi histoire bi pour daal di alerter ndax nee na dafa dëkk ci benn dëkk boobu noonu fan yee ci ginnaaw amoon na jéeye bu fa amoon waaye moom nee na jéeye ba am ca dëkk ba dane genn wàll dëkk ba am nañ ci part de responsabilité lu tax mu ne genn wàll dëkk bi am nañ ci part de responsabilité mooy dëkk bu ñuy wax warang gis ngeen temps yee ci ginnaaw nee na am na benn xale bu jigéen buñ fa daal di violer rey ko abandonné ko ci benn bâtiment te yaayam yónni woon ko warga ak suukar nee na nag lu tax mu wax waa dëkk ba am nañ ci part de responsabilité ndax nee na mi ngi fàttaliku ay jamono boobu la gënoon a nekk xale moom ak benn copine de classe am ñoo doon ànd guddeeg bëccëg suba ak ngoon nee na nag wax dëgg fa yàlla mu xam copine de classe am bi bu baax a baax xam lu mu capable ak lu mu capableul nee na certes copine de classe bi da daan sañse di sol ay mini yu gàtt di sol ay jean di sol lu sexy mais nee na sol lu sexy ne définir pas que ne nit ki day taxawaalu parce que solu doomu aadama du ci juge nit te moom nee na xaritam boobu noonu tax na mu xam ne solu kenn du ci juge nit bien vrai que xale bu jigéen bi day sol lu gàtt di sol ay eau yu sexy waaye nee na xale bu jigéen bi ku am fulla la ku am fayda la beneen bi aussi dafa tollu woon ci jànkoom rek di jànku comme ay moroomam yépp di sol lu gàtt et tout waaye bu dee fulla ak fayda fees na ci xale bu jigéen bi nee na ndax ñoom ñooy ànd suba ngoon guddeeg bëccëg nee na yàlla suñu boroom dogal copine de classe am bii mu leen di expliquer amoon benn copain ca dëkk ba ñépp xamee ko ak copain bi moo copain bi ñuy génn bu amul benn problème nee na mbokku internet di ndekete yoo copain bi mi ngi lalal xale bu jigéen bi benn piège te xale bu jigéen bi xamu ko nee na moo copain bi génn nañu ba kenn ku ne am sa moroom confiance nee na ba benn bis xale bu góor bi daal di invité ndaw si këram ne ko yow bi ñu dalee génn yàgg na dooma ñëw seet si nee na xale bu jigéen bi nag comme wóolu na waa ji daan ne ko waa baax na dinaa la seet si parce que seen génn bi sax nëbbuñu ko kenn ñañu bokkal koñ ñépp xam nañ ne ñoom ñaar dañuy génn te nee na on dirait que ni mu expliqué warang du dëkk bu tax mu rëy noonu nee na ñu bari xamoon nañu génn xale bu jigéen bi ak waa ji nee na xale bu jigéen bi dem ba am ci waa ji confiance parce que moom ak xale bu jigéen bi dañ doon waxtaan tout le temps ay meilleur la ñu woon nee na bi mu ko waxee loolu ni ko yàgg nañu mosoo teg tànk sama kër te loolu du yoon xanaa buñ dee génn ba am at yu tollu nii war nga maa mën a seet si nee na xale bu jigéen bi ne ko amul problème dinaa fa ñëw nee na mbokku internet di xale bu jigéen bi muy dem di seeti waa ji sax wax na ko moom xaritam bi ne ko diw de daf maa topp boobu ba léegi ne ma naa ko seet si musuma dem seen kër kon naa fa dem même bu dee benn yoon nee na mbokku internet di jamono ju toj xale bu jigéen ngay génn ak moom ba yow ngay réclamer na la seet si mu ne kon xam nga ne kooku day solu lu sexy parce que daf cee tollu rek waaye caaxaan newul ci boppam jàngi école wàcc moo nekk ci boppam nee na mbokku internet di xale bu jigéen bi jàpp bis pour dem seeti waa ji xaaral ma guux ci tuuti café ci yàlla ma ne ko ca cey nee na mbokku internet di xale bu jigéen bi dem bi xale bu jigéen bi demee seeti waa ji egsi rek ndekete waa ji da koo piégé nee na xale bu jigéen bi dafa dugg si rek waa ji commencé di ko laaj boppam nee na xale bu jigéen bi ne ko déedéet diw yow lan moo la dal man ak yow génn nañu loolu musuñu koo caaxaanee tey nga ne ma naa la seet dama ñëwoon juste pour min seen kër nga may wax ay waxi caaxaan non loolu moom franchement indiwuma fi rek nee na waa ji daa di tëj buntu néeg bi daa di forcer xale bu jigéen bi daa di koy violer nee na bi mu violer xale bu jigéen bi dem ñibbi seen kër bi mu egsee nëbbu ko seen waa kër dafa egsi rek wax leen ko ni leen man dama seeti woon diw pour seeti ko nii rek parce que maa ngi moom yàgg nañoo génn
ma egsi diw daal di may violé nee na mbokku internaute yi xale bu jigéen bi daal di ànd ak ay mbokkam dem porter plainte nee na ba xale bu jigéen bi porter plainte xam nga affaire bi day siiw ca dëkk ba nee na ñu daal di ñëw jël xale bu góor bi daal di yóbbu def enquête yi ba xam ne xale bu jigéen bi wax na dëgg gi moom moo fa demoon mais c'était juste entre copain et copine mu dem waa ji tëj néeg bi forcé ko tëddee ko te jigéen boo ko forcé tëddee ko te neexu ko danga koo violé léegi nag ñu daal di jël xale bu góor bi yóbbu ko tëj nee na aha mbokku internaute yi waa dëkk ba yëpp daal di jóg takku ni sayu naanaa ne xale bu jigéen bi dafa yebaate moo fa dem moo génn ak waaji su génnul woon ak waaji du ko sañ a tëddee lu bon lay sol lu sexy lay sol nee na waa dëkk ba yëpp faral xale bu góor bi nee na mbokku internaute yi même su fekkee ne day génn ak moom dëkk ba ay couple yu bëree fa am ay relation génn mais génn ak moom mu seeti ko nee na joxul benn droit xale bu góor bi di ko tëddee na ko te neexu ko nee na loolu viol la tudd violé na ko neexu ko porté na ko plainte léegi lu tax waa dëkk bi dem faral waaji naan xale bu jigéen bi lu bon lay sol te moo nangu woon a génn ak waaji moo tax waaji tëddi ko nee na ñu faral waaji jàpp xale bu jigéen bi di ko xas nee na traumatiser xale bu jigéen ba ca dëkk ba traumatiser ko di ko yàq keteme nee na xale bu jigéen bi dund ñaari souffrance ku mu wóolu woon moo ko trahir violé ko mu dem kalaame ko fam ko war a kalaame jee nee na waa dëkk ba dem faral waaji nee na waa dëkk ba faral waaji xale bu jigéen bi jaxasoo sonn nee na ñëpp di ko rejeté fu mu romb ñu naan ko waa dañ ko violé moo doon génn ak waaji moo fa dem zipp yu gàtt yi muy sol nee na ba xale bu jigéen bi xat ca dëkk ba sonn bay bëgg a dee nee na mujj gi xale bu jigéen bi pour am jàmm waaji 10 ans lañ ko waroon a tëj mais pour xale bu jigéen bi waa dëkk ba may ko jàmm ñëpp ñu ngi koy rejeté te waa ji moo ko tooñ nee na xale bu jigéen bi daa mujjee dem police retiré plainte bi nee na ba xale bu jigéen bi retiré plainte bi nee na ñu nekk fa di yéeg di wàcc ba xale bu góor bi ñaari ati kaso kese la jot a tëdd bi mu tëddee ñaari atu kaso daa di génn daa di libre ñëwaat ci dëkk bi di dox ay soxlaam nee na xale bu jigéen bi nag xat mënatul a dem fenn kenn comprendre ko dëkk bi ñëpp rejeté ko nee na te moom mi nga xamante ne mooy meilleur xaritu xale bu jigéen bi xam na ko bu baax a baax xale bu jigéen bi day sol lu sexy gaa waaye xam na ñoo xamante ne dañuy muuru ba daj li ñuy def xale bu jigéen bi xalaatul def ko xale bu jigéen bi bañ a def lu bon moo tax waa ji forcé ko tëdd ko mu dem porté ji ko plainte bu doon beneen jigéen la dina dem nëbbu ko seen waa kër wala mu noppi ñàkkaat jom continuer di génnaat ak waa ji ñu jaare fa continuer di def lu leen neex waaye li ko waa ji forcé jaay ko doole ba tëdde ko mu naqari ko mu ñëw wax ko ñu porter plainte rek nee na waa dëkk ba yëpp di wax nee na mujj gi ndeysaan yaayu xale bu jigéen bi dane su xamoon ne suñu porter waa ji plainte ni la leen waa dëkk bi di ciwee kon ñu bàyyi woon affaire bi ñu nësal ko sax moo ko gën nee na mbokku internet di réew nag bu tolloo foofu wala dëkk tollu foofu góor violé jigéen ba jigéen ki du ko sañ a déclaré nee na bu yàggee loolu day indi béy-béyal nee na nag mu jàpp ne waa jooju noonu béy-béyal biñ ko béy-béyal waa dëkk ba faral ko te mu violé doomu jàmbur parce que xale bu jigéen bi su fekkoon ne neex na ko du fa jaaree yàq relation boo xam ne am na tant d'années di porter plainte copain bu muy génnal mais nee na waa dëkk ba jël yooyu yëpp taxañ jël lépp sippi ko xale bu jigéen bi nee na xale bu jigéen bi xat fa mënul dem fenn nee na nag le fait que ñu béy-béyal waa jooju loolu moo may fit ki nga xamante ne fan yee ci ginnaaw moo violé xale bu jigéen bi yaayam yónni woon warga ak suukar non seulement moom da koo violé mais rey ko ba pare abandonné ko ci bâtiment ma ne ko soxna si yeewi leen de day nduroo ki béy dëgg la de bu nit defee dara ci dëkk corrigé wuñ ko après ñi ci des dañ naan kon ku ko def du mujj fenn gis ngeen kii moom daa violé yem ca waaye la fa xewaat violé rey xale mineur xale bu ndaw yaayam yónni woon ko warga ak suukar ndaw si nag nee na loolu moom lim ci jàngatee copinam bi ñu dunduloo woon injustice faral ki ko violé ba ki ko violé dem ba xam ne dëkk bi yëpp dañ koo faral te moom mi violé xam na ne dafa violé donte copinam la
nit ñi faral ko ba mu mujjee libre ginnaaw ba mu tëddee ñaari at nee na moom ci xelam mu gàtt dafa jàpp ne looloo waral viol yi continuer foofu ca Warang ndax nee na amaana am na ay viol sax yu fay am seeni boroom di ragal a wax ndax nee na loolu dal copinam bi leer na ko ne yeneen viol amaat na ca Warang mais dañ koy ragal a wax ndax bañ li daloon copinam bi ndax suñ la violé waa dëkk ba kii nu mu tuddati ku góor ki la ñuy faral nee na nag loolu su amee ci dëkk bu yàggee yow jigéen suñ la forcé tëdd la sax da nga koy muutuwaale te nee na loolu musiba naarul laay la ci dëkk après kon ku mu neex nga violé après jigéen ñi nës-nësal ko noppi nee na moom mu jàpp ne loolu moo causé xale bi ñu violé fan yee ba rey ko ginnaaw yàlla moom mu jàpp ne loolu bayal boobu moo waral waa ji def lu ko neex loolu nee na tey jii xale boobu suñ ko rayul woon mu dund xale bi ñu abandonné ci bâtiment bi te yaam yónni woon ko barga suuka suñ ko rayul woon mu dund est-ce que kon moom it dina sañ a wax yaayam nañu porter plainte ki ko violé ndax yàggul dara benn magam ci dëkk bi violé nañ ko mu porter plainte ñu tëj waa dëkk bi yëpp sumbuloo ko di ko xas ndax kooku suñ ko rayul woon nit moom it dina am sañ-sañu wax ki ko violé nee na kon xam nga loolu baaxul ci réew nee na mbokku internet yi cri de cœur la nag boo xam ne daf ko indi pour partager ko ndax moom it Warang la dëkk mu partager ko ak waa dëkk ba ñu xam ne nit su waxee dara lu ko nakkari bu leen tëb di faral nit ki naan lu gàtt lay sol ne veut pas dire forcément que nit ki daf kaa war a violer nee na waaye nag alhamdulilah xale bu jigéen boobu sonnoon na torop ca dëkk ba xatoon na torop ca dëkk ba te dañ koo tooñoon même bi nga xamee ne libéré nañu waa ji ba waa ji génn xale bu jigéen bi dafa am lu ko naqari waaye après mu muutuwaale ko comme dëkk bi yëpp waa ji lañ faral waaye nee na alhamdulilah yàlla suturaal na ko am na jëkkër ba dem na sëyi mais sëyul biir Warang feneen la sëyi nee na fa xale bu jigéen ba sëyi léegi actuellement nii am na fa ñaari doom mais nee na xale bu jigéen bi soo ko ne ñëwal Warang sax seet si say waajur sax du sawar ndax na ko waa Warang sumbuloo woon parce que dañ ko violé te ñu tooñ ko nee na boo ko nee na sawaratul sax ñëw foofu sawaratul sax dafa mujjee toog fa muy sëy rek toog jàpp njàmburam xale bu jigéen bi nag nee na lii cri de cœur la boo xam ne faaw mu partager ko ak waa émission nettali parce que bu dee demee noonu est-ce que kon kuñ fa violé te di nga sañ a wax tey gis nga jéeya bi am xale bu jigéen biñ fa violé ray ko ci bâtiment yi abandonné ko fa loolu moom umpul kenn ci Sénégal parce que waroon na télé yeeg journaux yi nee na nag moom mu jàpp ne bayal ba fa amoon jamonoy meilleur xaritam bi moo waral lu waay neex def léegi est-ce que kon lii buñ ci jógul bu ëllëgee kuñ fa violé te di nga sañ a wax léegi nag bu ko defee bu nit violé ku jigéen ki noppi ndax su waxee dañ koy sumbuloo léegi kon viol mun na fay continuer jigéen ñi di muutuwaale te dëgg la ndax tey jii ku jël exemple nee na ci xaritam bi rek suñ la violé da nga koy nës-nësal da nga naan déet dañ lay violé nga wax ko ñu topp la naan la yaa fa dem ak wala yow yaa sol lu bon moo tax mu violé la ak di la xas ba affaire yi du mujj fenn non seulement ñu violé la mais xasuwaa dëkk bi traumatisé la kon naa ko nës-nësal ma bàyyi mu sedd nee na bu yàggee est-ce que kon viol du propagé wu ci seen dëkk boobu ku mu neex nga violé ku la neex te du mujj fenn nee na donc nañu bàyyi loolu du wax sax à travers Warang kese mais day wax à travers Sénégal kese dara bu amee bu leen tëb di faral ku def acte bi su fekkee xale bu jigéen bi li mu wax dëgg la effectivement nit ki da koo violé bu leen faral ki violé parce que viol acte boo xamante ne dañ koo criminaliser jigéen kenn du ko forcer ci lu mu bëggul même su fekkee accepté na génn ak yow mais nangu laa jox boppam piégé nga ko seetsi na la tëddee nga ko danga koo violé neexu ko porté na la plainte waa dëkk ba waruñu woon a waxee noonu ba xale bu jigéen bi nee na yàlla moo ko dimbali waaye dafa traumatisé woon jaxasoo nee na dara taxul mu retiré ji plainte bi lu dul booba sonn na rejeté nañ ko dëkk bi ñëpp di ko xas mu dem retiré plainte bi waa ji pen ba mu waroon a tëdd ko man nag li ma ci jaaxal kaawu viol dama yaakaaroon ne bu ñu xasee ba yóbbu ko police même su borom retiré plainte bi fekkee ne am nañu ay preuve yu leer duñ la libéré waaye nag Sénégal moom lijjanti dafay bëri mun na am ba mu retiré plainte bi gars yi dañoo lijjanti ba mu génn
léegi nag mu nekk ñaari naqar ci xale bu jigéen bi waa ji trahir na confiance am ndax seen génn umpul kenn ca dëkk ba ñu naan ko moo nangoo génn ak moom mais nit kay des fois nga am copain mais ku nangoo génn ak nit rek bu ko violé parce que dafa nangoo génn ak moom nee na loolu nag bu yàggee dëkk ba yépp ku mu neex nga violé nit te du mujj fenn nee na nag loolu moo tax mu daal di koy indi émission nettali pour alerter waxul kese warang ba mu dëkk waaye aussi pour Sénégal gi yépp jigéen kenn du ko forcer di ko tëddee même su fekkee li mu sol dafa gàtt li mu sol dafa sexy ça ne veut pas dire que da nga kaa war a violer parce que am na ñoo xam ne du ñu sol lu gàtt du ñu sol lu sexy waaye ñu ngi toj dëkk bi mu ne kon donc bu kenn juger kenn ci keesu comportement solu ndax nee na xale bu jigéen boobu moom mun na koo waatal kaamil ndax ñoom ñaar ay meilleur xarit lañu woon ku am fulla ku am fayda la liñ ko def bu nekkoon ku ñàkk fayda du ñëw bay wax yaayam directement pour ñu porter ji waa ji plainte parce que xalaatul woon ne bu fa demee lii moo fay am mais ñu sumb ko awtee ko ca dëkk ba lu nekk ñu wax ko nee na nag bu tombeek nit ku gàtt xel danaan comme kii violé na ñu faral ko man tamit bu ëllëgee suma violé dañ may faral nee na kon mën na considérer li dal xale bu jigéen bi fan yële ci ginnaaw ñu violé ko rey ko waa dëkk ba am nañ ci part de responsabilité parce que dañoo faral ku violé te boo faralee ku violé bu ëllëgee keneen ne comme kii ba mu ko defee dañ kaa faral man tamit naa ko def il se peut ñu daal di may faral xale bu jigéen bi nag moo ko daal di wax léegi nag waa warang ñëpp xam nañ ne moom yàggul dara am na kuñ fa violé rey ko mais kaawu viol bi mu expliqué moom xam naa siiwul ndax borom nañ ko awte mu mujjee bàyyi léegi nag bu fekkee noonu la demee attitude boobu moom baaxul beneen bi mooy nit du def ñaawteef ngeen koy dooleel comme li xale bu jigéen bi wax soo ko doolelee bu ëllëgee ku gàtt xel ni moom da koy def dafa mel ni ñaari xale rek la ndaw sa joxe woon exemple waa ji dafa am ñaari doom ñu reewal xale yi lu xale yi def baax na nee na kenn ki ci gën a mag benn bis ñu yónni ko biñ ko yónnee ne ko demal jëndi ceeb mu dem jëndi ceeb borom bitig bi defal ko ceeb bi ci mbuus xale bi daal di tuur ceeb bi tuur ko ba egsi maanaam ceeb bi bu doon kilo la ca des motatul genn wàll liibar mu ñëw yaay ji ne ko waa yow ana ceeb ba yaay ji xool ne ko laa yow tuur nga ceeb bi di yaay ji génn rek seen ni ceeb bi defee rëdd muy dox rek ceeb bi def rëdd muy tuur yaay ji waxu ko dara daal di jël ceeb bi teg daal di demal boppam bitig ba yaay ji toog ba loolu ba ñu fàtte loolu yaay ji yónniwaat rakk ji ne ko diw kaa jëndali ma suukar léegi rakk ji comme gis na ne mag ji ceeb bañ ko yónni woon tuuru na amaana mag ji sax ndoga la ko dal mbuus mee fàcc te waxuñu ko dara nee na rakk ji ñu yónni ko suukar rakk ji dem jënd suukar genn wàll liibar ñu jaay ko nee na rakk ji daal di moom it indi suukar bi genn wàll bi yëpp tuuru bi mu ñëwee yaay ji ne ko waa yow tuur nga suukar bi di nee na rakk ji ne ko waaw du keroog da ngeen a yónni diw mu tuur ceeb bi waxu leen ko dara man tamit tey ngeen yónni ma suukar ma jël bant bi ma bëtt ko su ma ñëwee duñ ma wax dara gis nga àddina nii la am na ñoo xamante ne lu ñu gis nit ki def ko jàmm yendu jàmm fanaan ñoom it dañuy am sañ-sañ bi xale bu jigéen bi moom gis-gis boobu la am mu daal di alerter te effectivement aussi dëgg la fii ay Sénégal ay jamono xanaa léegi su fekkee nag xale bu jigéen bi tamit accusation yu mu porté yu leer la parce que am nay jigéen yoo xam ne aussi dañuy accuser viol te du dëgg waaye kii ni mu waxee kaawu xaritam bi nee na viol dëgg la xaritam bi ndeysaan léegi boo ko nee ñëwal dëkk ba sax day bañ moom daal fa muy sëy lay toog ndax ni ko waa dëkk ba sumbuloo léegi nag Sénégal ay jamono amoon na fi jigéen bu ñu violé da nga koy nëppal parce que xale bu jigéen bi ne lu tax nga koy nëppal dañ lay rejeté comme si que yaa ko teg sa bopp ba say sëtaat dinañ leen wax ne woo diw dañ ko violé woon alors que violé nit ki du ko bëggal boppam laa yaakaar fii ku ñu violé dañ laa forcé ku nangu kay kenn du la ko def ku nangu kay buñ la ko defee yow amoo looy wax doo porter plainte kenn doo bëgg sax nit ñi yëg ko mais ku ñu forcé tëddee ko kooku mooy am lu ko naqari ba porter plainte ba ñëpp yëg ko pour ñu xam ne dañ koo def lu ko neexul waa moo des fois da nga daan gis ndeysaan ku demoon fenn nattu dal ko fa ñu violé ko mais su ñëwee da koy nës-nësal noppi du wax wala nga dégg yaayam ne ko noppil
soo waxee suñu dere yàqu dañ naan waa yaa fa dem luy loolu luy yaa fa dem même nit ki bu duggee ci milieu boo xamante ne nii moom dafa duggoon la ko fa yóbbu woon c'était pas ses intentions nga fekk ko fa nga forcé ko nga tëdde ko da nga koo tooñ li ma sama benn xarit doon nettali benn année nee na dañ doon dem di gàmmu ji ñu ñëw ba ci yoon bi rek ñu seen benn xale bu jigéen bu taxaw di jooy ñu arrêté xale bu jigéen bi arrêté leen nee na xale bu jigéen déedéet nee na xale bu jigéen bi jooyul dafa taxaw correctement ñoom nee na ñu seen xale bu jigéen bi arrêté leen rek nee na chauffeur bi leen doon dawalal ne leen kii fi mu nekk garaaw na de est-ce que du ma ko yóbbaale nee na ñu ne ko yóbbaale ko xale bu jigéen bi arrêté oto bi mu yéeg nee na xale bu jigéen bi muy waaj a yéeg rek benn xale bu góor daan ne yóbbaale leen ma fii dafa sori nee na ñu ne xale bu góor bi yéegal xale bu góor bi nag dafa yéeg rek xale bu jigéen bi commencé jooy ñi ko yóbbaale ne ko yow lan ngay jooy mu daan ne kii nii daf maa violé ñu ne ko violé mu ne waaw rek chauffeur oto bi daal di gaawantu serité porte oto yi sécurité ko daf laa violé mu ne waaw ñu ne ko noo def ba mu indi la fii ba violé la xale bu jigéen bi daan ne bonne question man ak moom dañuy génn ñoo bokk benn village man ak moom ñu war a ànd ñëw gàmmu ci mu ne ma fi ñu jëm ak Tiwaawoon soriwul nañu relax sa ndànk ba egsi ma d'accord juste ndax confiance ñu ñëw ba ci àll bu lëndëm bi mu forcé ma daal di may tëdd daal di may violé nee na xale bu jigéen bi raconté leen ko ci oto bi di la ko jooyal jooy yoo xam ne nee na chauffeur bi moom waxul ñoom ñeneen ñi rek ñoo doon débat chauffeur bi waxul xale bu góor bi tamit am na problème xamatul nu muy def nee na ndekete chauffeur bi noppeem gi yëpp bu duggee biir Tiwaawoon police lay jubal nee na bi ñu egsee chauffeur bi ñu gis ko muy wiiri ba ne dareet ca buntu police ba nee na waa ji commenté patine nee na chauffeur bi ne ko yow kay police nga jëm nee na te ndeysaan xale bu jigéen bi mu wàccee xam naa toog bi mu toogoon la nee na bi mu wàccee sërëm yëpp dafa yàqu sërëm yëpp xam nga kooku tamit propre copain bu mu am confiance moo ko piégé noonu moo tax may wax rek jigéen ñi il faut faire très attention du relation bu yàgg mooy définir que ne kii xam nga ko à 100% gis ngeen kii li mu nettali ci xaritam bi moom nag ndeysaan nee na waxu ko pour yàq der waa warang wala pour dara dafa wax rek pour bu ëllëgee su fa nit waxee dañ koo violé ñu soutenir ko topp yëf yi jusqu'au bout su fekkee li mu wax dëgg la ñu soutenir ko bu fekkee li mu wax du dëgg moom it ñu corriger ko waaye nañu bàyyi bu kenn bu ko dara dalee ñu faral ka nga xam ne moo def tort daa di bundu xataal ki nga xam ne moom la ñu tooñ comme ni ñu defoon copinam bi nee na nag ni ñu defoon copinam bi daf ko naqari ndeysaan waaye léegi alhamdulilah copine bi am na ñaari jëkkëram asafulaay am na jëkkëram ba am ñaari doomam man tamit mun naa juum am na jëkkëram ba am ñaari doomam mu nga toog ca sëyam nangootu faa sax teg tànk ndax niñ ko minimiser woon nee na moom sax depuis lors est-ce que kon yeneen viol amu fa te seeni borom ragal a wax ndax sóoraale li daloon meilleur xaritam bi dal leen nañu bàyyi loolu su fekkee nit ki dañ koo violé te neexu ko dañ koo war a soutenir mais pas naan ko ay moo fa dem ak lu gàtt lay sol ak loolu joxul benn droit nit muy violé nit nee na moom nag gis-gisam mooy la kooku defoon ñu béyal ko moo tax tey keneen amaat fit violé fa doomu jàmbur rey ko abandonné ko ci bâtiment yi kon ñu bàyyi loolu bu ko defee waa dëkk ba yépp jóg mànkoo xeex viol ca dëkk ba kenn dootu fa am fitu di violé jigéen ba sax di egg ba di ko rey loolu nag li xale bu jigéen bi wax elle a parfaitement raison waxuma warang kese waaye Sénégal wërngal képp ku def tort bu ñu xool ay mbëggeel ak ay kii sama soppelaak nañ la won ne yaa juum delloo si la ba bu ëllëgee doo ko def ki ñu tooñ ñu soutenir ko massa fajul góom bi waaye sedd na xol imagineel nit ñu violé la sa waa dëkk waxuñu la massa lu dul naan la ay yaafa dem ak lu gàtt ngay sol lu gàtt ñëpp a ci jaar ñun ñëpp a sol lu gàtt ñun ñëpp fii ku fi def collège te fekk doo ibaadu nga nekk collège sol nga mini ñun ñëpp a sol mini robb yu gàtt tuba yu seere ay robb yu seere te boobu ngay gën a nekk xale soutien sax doo ko takk sa weeni di pàcc de gauche ak droite yow du la sax déranger parce que booba xale nga yaa ngi am ay 15 ans 16 ans 17 ans yow yooyu du la déranger sol sa mini bu gàtt di dox nii di dugg ci biir nit ñi est-ce que léegi ak âge yi di nga ko def
parce que doo ko def parce que léegi magum jëmm nga da nga mature xam nga ne am na sol yoo xamante ne doo ko sol booy dem ci biir nit ñi da ngay sol lu correct mais ku nekk fii disket nekkoo ibaadu rek jaar nga sol ci lu mini bu gàtt ñun ñëpp a sol ay mini yu gàtt est-ce que loolu définir na parce que nit ki sol na mini bu gàtt rek dañ koo war a violer aussi loolu il faut que esprit de dépassement boobu ñu bàyyi ko soxna si sa cri de cœur bi jàllaleel naa la ko ñu lay masaw yaag sa xarit bi yàlla baax na mun na am ndeysaan xam naa dañoo jàppoon ne comme xale bu jigéen bi moo nangoo génn ak waa ji ba dem seeti ko ñu koy wax ay pour ñoom rek xëy na violé ko bi xale bu jigéen bi moo ko provoqué et pourtant provoqué wu ko dafa amoon ci moom confiance comme te génn nañu lu yàgg muy cri de cœur bu am solo ñu war cee bàyyi xel ku ñu violé ba ñëpp am preuve ne dañ laa violé ñu soutenir la ki violé ñu xamal ko ne jigéen kenn du ko forcer di ko tëddee di ko violé baaxul te nag wax dëgg fa yàlla loolu ku ne xam ne dañ ko criminaliser au Sénégal lu waral loolu nag maa ngi dégg ñuy joxe ay exemple yu bëri ñu naan bu njëkk ba dañ doon abuser jigéen ñi n'importe comment moo tax ñu bëree léegi moo tax ñu criminaliser ko parce que wax dëgg fa yàlla sa jëkkër sax su la laajee sa bopp nga bañ waroo bañ nag parce que loolu l'islam da koy tere bu la forcé tëddee la viol lañ ko tuddee maanaam violence la comme nga forcé nit def ko lu ko neexul far force loolu moo ko indi kon nag ñu bàyyi ci xel jigéen ñi buñ koy accuser nit ñoom it buñ ko accuser nit ci seen teeyu bakkan na fekk ne nit ki def na leen ko parce que du caaxaan loo xamante ne mën nañ cee tëj nit fukki at soo koy accuser na wërte wóor waaye tamit kiñ ko def su fekkee li mu wax dëgg la soutenir leen ko moo gën parce que xale bu jigéen li mu wax dëgg la bu fekkee kuñ fi violé société bi rejeté la violé dina continuer di am ñuy violé ay doomu jàmbur ñuy ragal di ko nës-nësal ci kër yi maire yi di ko nës-nësal moo tax gis nga léegi maire yu bëri dañuy violé seen doom ñu ne la ubal bu mu jëm kaw bu mu jëm kaw ñaata xale yu jigéen ñoo fi indi nettali violé nañ ma sama yaay ne ma bu mu jëm kaw yu mel nii moo tax te nag neexul ci xol ñu bàyyi ci xel bu baax a baax ay ca mi ngi noonu xale bu jigéen bi yàlla baax na ma lay masaw bu baax a baax yow ak sa xarit boobu noonu waaye ndeysaan di masaw yaayu xale bu jigéen boobu nga joxe exemple ci moom di ko masaw bu baax a baax metti na torop yónni sa doom bu jigéen wargaak suukar ñu violé ko rey ko vraiment metti na ñu ngi koy masaw bu baax a baax en tout cas ki ko def yàlla na yàlla leeral lépp ci barke yeneen bi ay ca mi ngi noonu tey nag waa niveau 1 lay nuyu ku ci mel ni Phoenix maa ngi koy nuyu bu baax a baax Saliou Sarr Fatoumata Jabaate Mamadou Dia soxna Dieng Dalla Jaguraga Murtala Dieng Maane Mamadou Lamine Pape Lay Ngom Jara Diine Kebe Saw Maodo Saw Ñaman Seck Khadim Lo Sala Jum Biran Jawka Papa ST Gora Thiaw Modou Ñing Boti Jaune Afroshop station Limbourg Ndey Ramatulaay Ngom Ibrahima Diallo Amadou Touraay Jatu Badiane Eugénie Diawo Ndey Fata Ndiaye Jili Jong Nafi Camara Mariama Diaw Faye Bele Bugi Ibu Touré Musu Yahuba Diata Savane Fatou Diouf Jabi Dukuraay Ndey Amar FTM Samax non renseigné dans le fichier Boubacar Mbaw Maguette Kane Pape Demba Kanté ay ca mi ngi noonu am na koo xamante ne turam affiché wul ci fichier bi su fekkee déggul turam mun nañu ko envoyé ñu daal di koy duggal ci niveau 1 bi parce que moom turam bi affiché wul ci fichier bi nga xamante ne ci la daal di abonné su fekkee déggul turam ci waa niveau 1 bi ma nuyu mu daal di envoyé turam ñu daal di ko si dooleel incha allah ay ca mi ngi noonu am na tamit beneen déclaration bu ma bëgg a def xale bu jigéen boobu noonu te mu indi woon fi histoire am yaayam dafa vacances woon mu sànni këriñ mère bi jëlaat këriñ gi sànni ko matt këriñ gi ba pare sànni ko après yaayam amee fa tànk dafa am histoire boo envoyé histoire bi dafa jaxasoo ci sama bopp su fekkee mën nga koo envoyé waat nga envoyé waat ko parce que histoire bi dafa jaxasoo trop maanaam xam naa ni nga ko envoyé di ko dagg moo tax parfois yéen seen histoire envoyé leen rek après man dinaa koy mën a di dagg bu dee dafa gudd trop man dinaa dagg première partie deuxième partie même bu dee 6 parties la am dinaa ko daggal sama bopp mais soo defee nga envoyé ma dara ne deuxième partie bi xaaral ma bàyyiwaat amaana buy ñëw day jaxasoo envoyé sa histoire lépp
après man dinaa xool nu ma ko départager ba def ko première partie deuxième partie troisième partie en tout cas sa histoire bu dafa jaxasoo ci man trop xaw ma yaa ngi naan ma continuité la mais man comprendre tuma sax ban histoire la woon ayca mi ngi noonu ñu bàyyi ci xel bu baax a baax ayca mbokku internet di lii laa leen indiloon ci émission nettali xale bu jigéen bi alerte la def wax dëgg fa yàlla pour waxtaan ak waa dëkkam pour ñu bàyyi loolu xel ba bu ëllëgee ñoom ñëpp li muy sàkku mooy waa dëkk ba yëpp jóg ñu xeex viol bu ko defee kenn dootul amati fit foofu di violer nit ba sax di egg ci rey mbokk internet loolu nag yaakaar naa ne lu am solo la te yéen ñëpp ci war a ànd ak moom yéen waa Warang parce que nag sinon bu ngeen fa amee ay doom yu jigéen dinañ traumatiser seen doom yu jigéen ak surtout Sénégal gi yëpp ñu bàyyi ci xel ayca di leen jaajëfal bu baax a baax la coréenne moo nekkoon ci caméra bi feggoo ak Debbo ñu nuyu bu baax a baax le DG Sey Latir nuyu équipe bu technique bu Thiès Info yëpp joxaat leen dig daje suba incha allah ci yeneeni nettali d'ici là portez-vous bien et bonne suite de programme sur Thiès Info bébé Massata bébé nettali bébé Makhtar Fall ak bébé Mohamed Aydara ñu daal di koy terminer ak suñu kaasu café